Sénégal web ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam. di leen ziar di leen jaajëfal tey ñu ngi fii ci région de Diourbel daal di nekk fi nga xam ne mooy Mbacké Bawol théâtre Verdi Ndigal Fall nee naa la taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu daal di xewle tey concert bu am solo def anniversaire am nee naa la indi ko fii nga xam ne mooy théâtre Verdi bu Mbacké ki nga xam ne Pape Diagne mooy doomu Kaolack ndangaan bi xale bi nga xam ne nee naa la bu sàjjalu titi rek neexul ànd ak moom fii tey ci Mbacké nee naa la Mbacké du yomb tey xale yu jigéen yi sàjj nañu sañse nañ xale yu góor yi sàjj nañu sañse nañ ndax nee naa la borom bis bi moo toll noonu muy ndigal moom bu wootee dina xumb dina neex nit ñi danañ ko wuy si ndax nee naa la ndigal ca yar ba ndigal ca teggin ya ndigal ca taar ba macha allah moo tax tey nee naa la Baye Zal ñëpp fekk si nañ ko ñu ngi ci bunt bi ci entrée bi fii ngi fees dell ki nit faaw ñu daal di daagu ndànk dugg ci biir xool xale yi li ñu sañse tey ak li ñu ñëw ci bisu ndigal Fall bi ndax nee naa la moo tax benn pare fekk si na ma léegi nii ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bisu ndigal Fall bi nee naa la ndigal tuddee ko bis bi nag muy xaritam di léppam ndax nee naa la nit bu jëlee bis tuddee la ko mënatoo ko fay dara ki la tuddee doom ki la tuddee bisam daf laa yëg moo tax ndigal tuddee la bis bi tey macha allah nga sañse ànd ak say xarit tey ban yëg-yëg nga am ci bisu ndigal Fall bi. waaw Ami ñu ngi lay ziar di la njukkal. di la wax ne ndigal day suñu xarit. di suñu mag di suñu lépp bokk si ñun. donc nag mu jël bis bi teg ko suñu loxo def ñu parrain bi. donc cër la bu ñu jox rek mais dañoo waroon doo sax ànd ak bis bi ndigal. lépp li nga xam seen ndigal mi ngi koy def wala lépp li nga xam ndigal mi ngi koy wax ñu ànd ak moom mu jeex tàkk. gis naa ne sañ-sañ ngeen say xarit ñëw nee naa la sa waa koñ ñëw ndax nee naa la ndigal moo toll noonu tey ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi ñëpp xam ne ne Darou Mousty lañ jógee démb waaye teewul tey nit ñi wisi nañ ko. waaw dañoo kontaan rek ànd ak mbégte bu baax a baax donc nag démb la woon Darou Mousty fanaan nañ fa sax dañoo egg rek ziar wañu ko waat nga xam ne xëy na ndigal moo aaye te ndigal bu aaye ñëpp dañoo war a dagg si ñi te ñëw fekk si ndigal donc ndax Touba la juddoo yaroo Touba nekk suñu mag nekk suñu lépp kon ndigal ba xewle mel na àddina moo xewle moo tax tey ñun lépp lu ñu jàppoon dañ ko bàyyi ñëw teewal ndigal ñoo xam ne xëy na bis bi ndigal moom ko ñu ñoo ko moom suñu bis la. lan ngay wax ndigal Fall mu si digganteem ak doomu aadama yi. waaw dama koy wax mu gën a yokk góorgóorlu parce que foo mat nekk rek am nga fa ay noonu waaye foo mat nekk am nga ñu la bëgg mais chaque jour rek del def effort ngir ñu la bëgg parce que nekk na ci lu métti muy aar donc dama ko ci ñaanal tamit yàlla suñu borom dafa ko ci lu kawe njortam parce que tamit objectif am la te moom la bëgg maa ngi ko ci ñaanal lu ma bëgg yàlla suñu borom defal lu kawe njortam. Amin ay coomo daal di jël sa mbokk yeeg sa xarit yi rek laal seen i garaam bu ba tey keneen daal di ñëw gis nga ñi waaw boo xoolee rek nga xam ne ñoo bokk mbus seen i verre baax na sànq xam ngeen ne rek biir géeg ni mu demee bruit bi xaw a bari moo tax waaye tey ci bisu ndigal Fall bi ban yëg-yëg nga am ak li nga sañse baaxee boo ko xale bi def nga morom bu baax. merci beaucoup bisu ndigal Fall bi nag am nañ ci contenté bu baax ndax ndigal dafa nekk suñu waay yoo xamante ne waay ju baax la ci ñun encore une fois li ma waxoon rek laay waxaat ndigal ku baax la ku yor la on peut respecter ñu ne ñu waree ndigal dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di sama xarit bu baax bi nga xamante ne mu jël bis bi dëppee ko muy boole sàmm mais bëgg ma fonk ma barke Seydina Mohamed loo wax rek am nga loo bàyyi baax na yor na barke Seydina Mohamed fu mu nekk dama fay fekk tey moo tax bu amee bisam bi mu wax ma ko lépp lu ma jàpp dama kaa bàyyi ngir ñëw ci bisam bi teewal ko ci ndigal Fall nag dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram lu mu bëgg moo xam yàlla na ko suñu borom defal ñu ngi lay sant baax di la gërëm ñu ngi lay kontaane Aïcha ñoo daal di jël keneen rek mu daal di dikk rek ñu fas yéene wax ci bisu ndigal Fall bi ndax nee naa la wax ci bisu ndigal Fall du yomb ndax xale bi daa baax gën ndigal yaru na ndigal bëgg na nit ndigal respecté na nit tey ci bisu ndigal Fall bi loo ciy wax. waaw kontaan bu baax a baax rax ci dolli kontaan ci ndigal ndax suñu doom ndey ju ñaawul ji boole saa mu la jël tudde ko bis bi te ki la yëg rek moo la tudde bisam macha allah nu bàyyi yitte yëpp rek ñëw rek jàppale ko ci bis bi ndax nit ku nekk bisam la am di kontaan bu baax ci yéen tamit. lan ngay wax ndigal Fall digganteem ak nit ñi. waaw mu gën a yaatal rek gën a góorgóorluwaat gën a fas jom te xam ne nit ki moom
su nekkee ci yoon lay masla yaatal mu neex gës góorgóorlu ndaxte nit moom góorgóor rek la am ndaxte liggéey moom yëpp a ci am ak lu foo ay nekk rek nga jàpp góorgóorlu na jàppaat bu baax rek dina ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ayca maa ngi koy sant di ko jaajëfal ba tey keneen sama doom la Baye Zale laalal ma ko ba ci suuf ndax kii nee naa la sama doom la xale daaree Kocc 2 bi nee naa la ñii si samay loxo la ñu màggee ñii bi ñuy dikk daaree Kocc 2 dañ maa fekk ci samay loxo muy xale yu jox ni mag cër xale yu yaru xale yu baax sama doom bi bopp ji li nga def lan la oy fal ko rek maa la gën a kontaan ba maa gisoo ni nga def ñëw di leen jàppale gisoo def noir rek daal di jël bés teg ko si kawam tas yaakaar noir waaw kay mi ngi noonu moo tax def nga tey ci bisu ndigal Fall bi ban yëg-yëg ngeen am yéen ñaari ngeen bokkoon daaree Kocc 2 tey ñu tuddee ko sa xarit boole ngeen àndaat ak moom ñëw am si contentement bu rëy nag ndaxte ndigal borom baax la te xolam dafa rafet et puis tamit mu tuddee ko suñu doomu ndey xam ne kii ko ku ko ñoppati rek kaatañu su ne bëreet dañ naan bëreet ànd ak moom barki yonent bi ñëw nag fas yéene yëngal fii ba mu yëngu acca kon tey fii du yomb fas yéene ngeen a mbalaxu lépp nar na fee am Allah tey fii nii dina mel ni tànn beeru banaan ku tëb tarxiis ndaw ra tax man ragal naa lii Baye Zale ndaw ra tax xale baa ngi may gaañ waaye maa ngi gisati vert nee naa la gone gi li mu vert dama koo ragal vert Sénégal Baye Zale laalal ma jëlal ma xale bi Baye Zale jëlal ma xale bi macha allah li nga def baa xew ko sama doomi bopp ji pourtant daa wadd rek mu ne ko yaay dem de maa du nga for ko naka demal waaw nee naa la bis bi tey dina mën a tamaree dama la waxoon ci biir le may amaat fii tey kon du yomb tey du yomb sax doomu day nee na dina mel ne sabaru banaana xaw ma ku laal tarxis waaw loolu dina am tey bisu ndigal Fall bi muy seen doomu nday di seen xarit mu jël bis bi tuddee ko boole ngeen ànd ak moom fekk si ko tey ban yëg-yëg ngeen am waaw boole Sam moom dama xëy sant di ko gërëm bu baax mu nekk nit bu baax nekk nit bu tey nekk xale bu neex a àndal tamit loo ko digal na ko def ko moom lay def li ma gën a neex si moom dafa respecté ay parents nangoo liggéey képp comme gis jox la cër xale bu ndaw sax mën na koo tàddee ci mbedd ñu koy sant bu baax di ko gërëm moo tax bis bi ñu ñëw jàppale ko lépp lu ñu am dañu koy def ànd ko ak moom ndax nekk na ku baax nekk ku tey nekk ko am yar dañu koy ñaanal rek yàlla guddal ko fan ba lépp lu mu bëgg rek si parents yi mu am ko ndigal Fall nag nekk nit bu baax nit bu tey nit bu gën moom tamit ndax xool boole Sam mi nga ne xale bu ndaw la tollagul fenn mu jël bis bi toll ne jox ko teg ko si ay loxo amuñu leen luñ koy fayee ko moom ñu koy ñaanal yàlla bis bi mu nekk ay bis yu mag a mag mu dem ba nga xamante ni moom la ñootu moom la bëgg yàlla suñu borom defal ko ci bàq gis na bi ko ndigal commencé def ba tey da ngeen koy fekk si nee naa la ba mu koy defee Touba ba fii da ngeen koy fekk si ci ay bisam kon yaakaar naa ndigal it am na leen njukkal boo xam ne ameel na leen waaw loolu yàgg naa def ndax bi ko njëkkee def première édition bi ko njëkkoon def tudde woon na ko boole Sam ñëwaat tudde waa ko Tafa Gueye tey mu tollantiwaat tudde waat ko boole Sam kon ndigal Fall kon yëg-yëg bi nga xamante moo nekkoon démb ak barki démb xoolu ci dara xoolu ci am xoolu ci alal xoolu ci dara dakaa xoor kóllëre la waaw kay kóllëre lay continuer te kóllëre rek mooy doomu aadama te da koy fàttaliku démb doo nit ku gor kon nag ndigal Fall dañ koy ñaanal bésam bi mu nekk bis bi gën si bis yi mu nekk ay bis yi mag a mag mu koy dem ba koy fête ci grand théâtre ci bàkki Seydina Muhammad yow na nga nekk nit bu baax nag yow tamit doo fàtte démb yow suñu yaay nga loolu yàlla defal moom kon tey nag bis bi moom dana mën a tamaree ñu ngi lay fay nga bokk ci parents yi tey nga ñëw ci bisu ndigal Fall bi muy def li nga xam ne mooy anniversaire am théâtre Verdi bu Mbacké tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi contentement bu baax a baax parce que ndigal moom dafa nekk nit koo xam ne si nit ku baax la te it su wootee normalement waa Bawol gépp war a takk jóg ñëw parce que lu mu leble la jamono ji ñu toll nii kenn fayeetut kenn lebleetut dañuy fay bor te moom it lim leble rek moom lañ koy fay quoi moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp ku nekk xam nañ màggal daaru gi démb la woon coono yeeg lépp ñu bàyyi ko daal di ñëw ngir jëm bisu ndigal rek. ndigal sa digganteeg moom ba tax tey mu am bis mu bokk ci ñi nga xam ne da leen ko tuddee. man ak ndigal nag moom mën naa ne doonoo yàgg lool parce que bi nga xam ne si ni maa ngi préféré théâtre moom bokk na si ñi nga xam ne si ñoom a giide teg ma si yoon woo xam ne si ni ba tey jii si laa nekk kon ndigal moom maa ngi moom démb la tey soog a ñëw. Aco lan nga koy ñaanal. gudd fan ak wér li nga xam ne si moom la bëggal yaayam moom parce que moom léppam yaayam la quoi yàlla suñu borom jàppale ko yàlla mi nga xam ne si moom mooy maye mu kàttanal ko yoon wi nga xam ne si moom la jublu tamit sa borom woyofal ko yenn bu baax a baax macha allah. ñu ngi lay sant baax di la gërëm. jaajëf ñu ngi kontaan Aco maa ngi jàkkaarloog lamp borom nokkas xale bi nee naa la comédien bu mag bi ci diwaanu Bawal nee naa la moom rek ci comédie doyul bay des sama doom ji sama xarit bi sama rakk ji maa ngi lay nuyu. yaa ngi koy siyaar naa la bu baax. di la nuyuwaat aywa sa bisu doomu nday bi tey ban yëg-yëg nga am. Ndigal Fall dafay kenn si ñun koo xamante ne en tant que artiste comédien tamit su woowee dañuy déplacé wu. ñu ngi koy gis nag mi ngay fulee ci beneen monde bu nga xamante ne xaj na benn bànqaas la mais xaw na am différence muy musique mu boole ko ak théâtre yàlla dogal nag moom tey mu préféré di xewle li nga xam moom mooy bisam kon il faut ñu déplacé wu en tant que nit ak mbokkam ak bànqaas bi ñuy def moo tax ñu déplacé wu daw ñëw. Aïcha mu nekk ci beneen label léegi mi ngi Kaolack di fa dund li nga xam ne mooy musique tey waa Kaolack fekk si ko Touba tey lan nga koy soññaat. waaw kon mooy li ma lay wax léegi rek mooy dama ne la
li muy def moom si jëm boppam mi ngi wane ne moom mi ngi koy évoluer moom bu fekkee mi ngi fii yàlla dogal mu am label fa nga xamante ne moom mooy Kaolack moom dèjà que kon mi ngi am na fu mu teg bëtam bu baax a baax te li ma koy ñaanal mooy mu gën ko visionné gën a visionné foo xamante ne dana sori di ko ñaanal bonne continuation. di ko ñaanal bonne continuation maa ngi lay sant baax di la xaar ci biir Sénégal yëpp nag la ngeen di xaar. waxaat nokkas mi ngi ñëw waaw dañuy ñëwaat beneen facette. incha allah ñu ngi leen koy dégg ab projet après Korité incha allah dinañ indiwaat leneen ci kàddu ñu ngi leen di xaar ci biir Sénégal yëpp. très bien jërëjëf. maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Ami. nga wax ñu tur beeg sant bi. waaw man maa ngi tudd Aram. ayca Aram tey yaa ngi ci bisu Ndigal Fall mu woote tey théâtre Verdi bu Mbacké ay xaritam wuy si ko tey lan ngay wax ci bisu Ndigal Fall bi. waaw xanaa kontaan rek mu doon rakk joo xamante ne rakk ju baax rakk ju bëgg yaayam bëgg ay magam Ndigal dama naan ni mu mel sax yemale ko ci yaayam yemale ko ci ay magam ñëpp la bëgg. xol bu rafet la yor maanaam dama naan à chaque fois xolu jamaa la yor man mi magam moo ma gën parce que Ndigal xaarul bu nit xewlee xaarul ku ko woo bu nit amee bisam xaarul ku ko woo chaque jour day sonn ci nit yàlla seede na ko dama naan man moo ma gën parce que ni muy sonnee ci doomu aadama man mënu ma ko ité bi mu am franchement man aw ma ko te lu mu am bokk ko ak ay magam lu mu am tamit aussi bokk ko ak yaayam lu mu am bokk ko ak doomu aadama yi kon damay ñaanal Ndigal rek yal na ko yàlla defal jàmm te lépp loo xamante ni moom la commencé rek yal na ko suñu borom yàlla dimbale ba muy dem Grand Théâtre parce que nit ku baax la te mérité na ko vraiment nit ku baax la du li ma bokk ak moom a tax. mais Ndigal la ngeen bokk. waaw ñoo bokk ndey ak baay mais nit ku baax la vraiment man moo ma gën. ndax nga woote say xarit ñëw say mbokk ñëw. say doomu ndey ñëw loolu kenn c'est très rare parce que dafa baax moo tax man yàlla séddee na ko Ndigal dama naan ko même boo nekkoon foo mënti nekk ci àdduna soo ma woowee damay ñëw te yaakaar naa ni même ay magam tamit aussi muy sama taawu yaay ki ci topp ñoom ñëpp ñu ngi fi ak ay doomam te yaakaar naa ni mu mel moo ko waral dafa bëgg yaayam nag aussi bëgg na yaayam bëgg na doomu aadama taalube la xol bi rafet na lu mu am tamit aussi mën na ko bokk ak doomu aadama kon yal na ma yàlla merci beaucoup. nga ñëw ci bisu Ndigal Fall bi doon mag waaye teewul tey nga ñëw fekkee si bisam bi ginnaaw bi nga nuyoo ba pare nga wax ñu lan nga ci Ndigal Fall. xanaa muy taawu yaayam mu jox ma sama cër bu mat sëkk nag xeebu ma ci dara nag lépp lu muy def bala mu ko def dina ma tàggu dina ma ko yëgal te lu ma ko ca wax rek doy na ko te man damaa xeeb waaye xeebu ma Ndigal nit la koo xam ni nit la koo xam ni nit ku baax la xam na ay magam xam na fa mu leen di teg jox na ñëpp cër maa ngi koy ñaanal yàlla nag rek ci kattan ak yàlla ak Cheikh Ndigal mi ñu ko tudde fa mu bëgg a yegg rek suñu borom yàlla yeggale ko fi ma ne sant naa ko bu baax gërëm naa ko ndax lépp lu ma yor lépp lu may def rek Ndigal la ca gën bu dee sama xew Ndigal la ca gën bu dee bi yónnee Ndigal la ca gën. ayca yow nga doon mag ci Ndigal Fall comme seede yi nga xam ne def nga ko ci moom muy mu baax tey mu woote ni ñëpp wuy si ko. waaw mooy li ma la wax rek Ndigal man mënu ma koo fay ndax Ndigal dama la ne lépp loo xam ne am na ci sama kër Ndigal la ca gën ndax Ndigal mii su dee bi yónnee bu ma tàmbalee bala maa yeggale Ndigal daw na dem ci la ma ko yónni bu dee xew ci sama kër Ndigal la koy taxaw sama xew doom Ndigal la koy taxaw lépp loo xam ne rek mi ngi ci sama kër rek Ndigal la koy taxaw ma di ko sant ak gërëm rek fu ma toll nag. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw di ko ñaanal bu baax a baax nag rek. ay Ndigal bi mu wootee tey ki ñu doon waxal mooy taawu yaayam ay mbokkam yëpp teew dëgg yàlla kon dañu naan Ndigal nit ku baax la ndax ñun ñuy ay xaritam te àndandoom bu ñu ne ay nit ñu baax lañ sa ay mbokkam wax ko rek amul njariñ soxna si maa ngi lay nuyu. soxna si maa ngi lay sant bu baax maa ngi lay delloo fay. aywa nga wax ñu tur beeg sant bi. kii de Yaay Fall lañ koy wax. waa di mag ci Cheikh borom Ndigal moomu. ayca lan ngay wax ci Ndigal Fall tey ci bisam bi. Ndigal Fall li may wax ci bisam bi tey sama rakk la ñoo bokk ndey muy rakk ju sës ci man te du ma rakk jox ma cër jox magam yëpp ay ci ab cër jox yaayam ja ca kër ga ab cër ndax man de xam naa ne ku xewle bis ma taxaw ca nii yombul waaw waaye nag Ndigal jigu lu ma ji teraanga ju ma ji moo tax ma ñëw ci bis bi tey jii. lan nga koy wax moo ki xaritam bi mu wootee teewul ay xaritam ñëw nañ ay mbokkam ñëw nañ ay dëkkandoom ñëw nañ. kontaan ndax bu sa rakk wootee ay xaritam teew si ay dëkkandoom teew si ay mbokkam teew si kon la mu jàppoon ba am lii bu mu ko bàyyi ndax jig na ko waaw. ayca ñu ngi lay sant baax di la gërëm. waaw ñoo ngi leen di delloo sant yéen itam di leen gërëm di leen wax jaajëfati rek seen liggéey rafet na macha allah. jërëjëf. ñu ngi jàkkaarloo Khadim Kombe Wally 2 bu diwaanu Diourbel tey ban yëg nga am ci bisu Ndigal Fall bi ginnaaw boo nuyoo ba pare. en tout cas maa ngi lay nuyu di la siyaare di la wax ne namm naa la à travers ak Sénégal bépp di wax ne dañoo kontaan tey
parce que suñu xarit suñu doomu ndey moo xewle macha allah di ko ñaanal fan wu gudd di ko ñaanal wér di ko féliciter ci bis bi di wax ne nag am nañ contentement bu baax a baax ci ñëw gi ñu ñëw ci bisu ndigal parce que suñu mbokku artiste la te suñu mbokku artiste bu xewlee rek ndeysaan tubaarkaal li ñu war a def mooy déplacé wu teewal ko ba xolam sedd macha allah. tey lan ngay conseillé waat ndigal ndax ñëpp xam nañ ne démb la ñu jógee Daaru mu si ñëw fii ci théâtre Verdi bu Mbacké nit ñi sonn nañ affaire yi xat na waaye teewul nit ñi fekk si nañ ko. waaw xam nga nag nit bu xewlee ña ko jege moom lay njëkk a gis comprendre nga te bis bi wax dëgg yàlla mënoon naa gën a ala daw mais waaye yàlla baax na yàlla nii la ko bëggee te tamit mu yokkaat rek gëm-gëm yokkaat xam-xam bi yokku waxtaan yi xam nga li ma la yokku yaatal yi ba mu gën a yaatu. ay ca daa mel ne ndigal a ngi yéeg rek ñu daw fekk si waaw ñu daw fekk ko ci biir macha allah Amy Ndiaye di kontaan ci Sénégal yàlla na jëm kanam yàlla na am ay millions de abonnés ci barke Serigne Saliou Mbacké jaajëf kontaan nañu Sénégal web laal ci dara bu doomu gaynde du jur muus waaw Amy Ndiaye doomu jan lay doon su la matee lugu ko war na macha allah Sénégal web ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam macha allah dégg nañ kontaan naa ci yow ndeysaan Alburi Njaay mooy sa maam bu na Njaay ba Jolof mare naan kooku moo bandu teen ba waa Jolof gépp naan Sénégal web ca kaw ca kanam ca kaw ca kanam macha allah Khadim jaa ngeen jëf mbokkeen tox na di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi fii ci théâtre Verdi bu Mbacké ki nga xam ne mooy Ndigal Fall doomu Bawol doomu région de Diourbel tey teew fii tëgg fii concert bu mag nee naa la ki nga xam ne mooy waa Kaolack ndangaan daal di ñëw fekk si ko tey muy Modou Diagne nee naa la ki nga xam ne mooy tëggal Titi nee naa la di ndëndi sàccee rek moom la xale bu baax bi xale bu gën bi Modou maa ngi lay nuyu. waaye maa ngi lay fay xarit bi. ay coow tey yaa ngi fii ci diwaanu Bawol tey nga nekk ci Mbacké théâtre Verdi ba yëg ngeen am tey ci bisu Ndigal Fall bi rawatina ngeen fekk si ko. waaw bu ma nuyoo ñëpp dama sama xol daa sedd ndax damaa ñëw fekk si Ndigal ay mbokkam teral ma ay mbokkam maanaam teraanga ji daal sama xol sedd na ci lool waaye nag tey damaa ñëw Mbacké Bawol Mbacké aar dafay nekk te ku ne xam na ne Mbacké ku ñëw Touba mën a dugg Touba te jaaroo Mbacké kon Mbacké nag bu ñëwee tey démb lañ fi ñëw nag waaye tey moom dama bëgg Mbacké yëngu ndax verdure bu su ma fee yëngu te dama bëgg ñu yëngu. démb dégg naa def nga tànn béer bu toj. démb xale yi sàjj na yi xeetu lëmbal ci Mbacké loolu mosuma koo gis yaatu na loolu mosuma koo gis. kon daal bi la ñu raxasoo. démb daal mel ni ne tànn béer goo xamante ne amul jàppal ma samay tànk waaye tey laa bëgg dañuy live mais dama bëgg live bi balaa live plus lan sabar lay doon ndax ndeer gi day ñëw baara mbay ji jib ceebu jën gi jib ambiance bi daal ki waaw te xam naa ne mën nga yooyu doo bàyyi la mbël rek nga ni bu la neexee ñu ne mbël ndax man moom fépp laa mën sama doom ji duma ci bàyyi non doom ji na la ci bàyyi ndax la mbël dañ ci am ñaari bayit rek am ci ñaari bayit ak sa digganteeg Ndigal Fall tey mu fekk si la Kaolack nga jàppale ko waaw sama xarit la yàlla def mu doon sama rak ñëw fekk si ma yaru nag du dugg ci lu ma yëgul du def loo xamante ne yëguma ko te man yàlla def na aar maanaam sunu deret la ne ñu mën ko lool nag xam fi ñu koy teg lool moo tax képp ku ñëw rek boo ñëwee bëgg aar dañ ci ànd ak yow moom nag dafa bëgg aar waaye dañ ko jàppale ba nit ñi xam ne jàppal nañ ko déggoo ma de incha allah ci kàttu yàlla mais nag dama bëgg ñu dugg ci biir yëngal. ayca ñu daal di dugg daal di sàcc ci biir. rek ayca xanaa nga yomb.
Wow,
Yes,